APS Amadou Golo Sénégal gars yi dellu si war rek waxati xalaatam ak gis-gisam si réew mi comme ni ma koy faral di defee gars yi da leen wax ne lu jiw a jeexul jógu fa Birame Souleye Diop àdduna Sénégal ñëpp maasee nañ ne Birame yow warootoo wax da nga war a bàyyi wax jàppale Ousmane Sonko nag mooy ngay noppi waaw yow saaga woo ñi saaga Ousmane Sonko jaar ci verbalement ñëpp di la dégg après nga soog a wax booy ne leen saaga leen parce que Ousmane Sonko nee na bu fekkee ni nit da nga koy jàppale da ngay def lu mu def ba pare waaw comme que yow dafa lu mu def nag jàmbaar comme yow dafa li booy li waa ji wa gars yi def maanaam gars yi saaga yow saaga woo kenn ngay digal booy ne leen di saaga ñu fay maanaam yow tey nit ku saaga Ousmane Sonko ñu jàpp ko yow boo saaga waajooju bu la porté plainte yow dañ lay jàpp maanaam noonu kenn du ko attee jëwrin waaw léegi nag toll nañ niveau boo xamante ne tey Sénégal liñ doon bañ moo fi amaat mooy yëfu nit waaw bu dul Sonko dara baaxul loolu dañ ko war a changé mentalité boobu la Ousmane Sonko ñëw andi dajj sànni dajj na ko ba lépp jeex sànni ko yéen ngeen jël Ousmane Sonko tegaat ko si kaw lu mu dajj maanaam liggéey bu mu liggéeyoon yëpp amatul chance waaw